yi ci ànd bi ngeen ànd ak seen télévision Xéwal TV ñi ngi leen di nuyu di leen bëggee saa su nekk di leen baalu àq rek te di leen baalu àq di ñaan kii di ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yi di sàkk su ñoom ñaan tamit di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci prison yi yal na leen yàlla dellu seen sago di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi yal na leen yàlla jàppale ba ñu delluwaat seen kër yi ba yàlla may leen tan di ñaan yàlla nag mbas mi nga xam ne moom moo dugg ci àdduna bi yal na ko yàlla jeexal ba mu jeex tàkk kon ni nga gisee rek tey jii ñu ngi fii seen télévision Xéwal TV ci seen émission bu mag boobu muy ëttu xéwal ma ci feg ki leen koy présenté nag du kenn kuy nguy faama laa Linguère moom mooy Linguère bu mag boobu di lébu bu mag boobu tamit ma ciy feggoog nag sama ñaari naataango yi sama ñaari jongama yi ñaawul yi ñu koy wax Mbegere ak Daba maa ngi leen di nuyu bàyyi leen nag sans plus tarder ngeen nuyoog askan wi. waaw tubaar fakàlla macha allah. asalaamaaleykum àddina wërngal këpp nguy faama maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar laa Linguère di nuyu waa kër gi tubaar fakàlla macha allah di nuyu sëriñ Bastop di ko nuyu di ko ziyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam di nuyu àddina wërngal këpp maa ngi nuyu tamit sama yaay sama papa macha allah di ziyaar sama sang bu baax ba Cheikh na Cheikh Saad bu doomu Cheikh Mamed Fadal kon yal na yàlla yeggaleel ak jàmm. macha allah lu am na solo dama. nguy waaw. maa ngi kontaan ci nuyoo bi waaw maa ngi nuyu waa Sénégal di nuyu ñëpp di leen ziar waaw di ñaanal sama yaay ak sama papa fa ñu nekk gënal leen fii yàlla na suuf oyof ci seen kaw di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp di leen ñaanal jàmm te di ko sàqu si ñoom. macha allah nuyoo bi am na solo kon ni ma leen ko waxee saa su nekk rek ñu ngi fii tey ci seen télévision Xéwal TV ci seen émission bu mag boobu di ëttu xéwal yi ma dalaloon ci rek sama ñaari naataango yu jongoma yi di gërëm ñëpp nag di gërëm sama yaay yaa na ko yàlla may fan gudd ak wér gi yaram di gërëm sama papa yaa na ko yàlla may wér gudd fan di gërëm sama borom kër di gërëm samay njëkkee maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ñu dugg ci émission bi nag Mbegere tey nag li ñuy waxtaan tey jii dafa am solo mën naa dafa lëmbe réew mi ngi ci àdduna bépp mi ngi ci kër yi mi ngi ci néeg yi mi ngi ci ëtt yi mi ngi ci ëtt yëpp ñu ngi koy doxaale di ko wéyaale muy lan muy sutura Mbegere lan mooy sutura. waaw soxna nguy faama jërëjëf sutura tur ba sax dafa nuru dafa wuyu borom tubaar fa kàll macha allah sutura ku ko amul amoo dara sutura mooy bàmmeelu biir mooy luñ la dénk nga jël ko téye ko war a noppi ba nga xamante ni si kenn du xam lu dul kan ko waxante woon ak moom. dégg naa dëgg. loolu laa bëgg ci nit ku am sutura. nit ku am sutura boo ko gisee danga koy xam. soo ne ko jàkk. soo ne ko jàkk rek xam ni moom mii dafa am sutura. nan lay mel dafa am bàmmeelu biir. boo ko gisee danga koy liir ci kanamam. xanaa xamoon lu feeñ ci kanam feeñ sa xol lu feeñ sa xol feeñ sa kanam. am na solo. nit dangay am sutura dangay am bàmmeelu biir. ki la wóolu ba ñëw wax la waxam. ni la diw nga ne ko naam man ak yow ak yàllaa fi ne damaa bëgg nangam ak nangam nga téyel ma ko bis bu ma la ko génn loowee nga génneel ma ko. dëgg la. waaye bu ma la ko génn loowul téyel ma ndénkaan la. boo bëggee dégg-dëgg. nit dangay am sutura dangay am bàmmeelu biir. loolu laa xam ci sutura. macha allah am na solo Daba. waaw soxna Nguy tey moom dañuy dugg ci lu am solo loo xamante ne dafa lëmbe àdduna actualité la parce que ñëpp dañoo dem ba ragal sa maam daan na wax naa ne kuy ñaan yàlla na ñaan sutura ndax sutura mooy ëmb lépp nee na bul ñaan dara ñaana sutura ma ne ko maam mu ne ma ah kay suturaa ëmb lépp te boo xoolee sax di nga xam ne suturaa ëmb ndax danga naan àdduna day dox te fi ne nii ñi ngi dox di gën a gis loolu di gën a dund loolu nga xam ne daal sutura daal moo jara ñaan sutura daal ëmb na lépp. macha allah sutura moo jara ñaan sutura ëmb na lépp mais est-ce que sutura am na est-ce que mi ngi am ba tey. waaw soxna Nguy suturaa ngi am sutura mi ngi am bari na ci ñoo xamante ni boo waxee ak ñoom dinañ la téyel sa secret sutura la naan secret. tubaab naan ko secret olof naan ko sutura. tubaar fa kàlla macha allah bu ma ñëwee Nguy wax la sama secret. xool la ba seppal la ne Nguy mi am naa confiance ci moom. naa ko woo wax ak moom li ma bëgg a wax ak moom sama xel ak sama xalaat yow la ma jox damay toog nànk man yow yàllaa ñu seede. nga bàyyi ñëpp nag ñëw ci man. ma bàyyi ñëpp ñëw ci yow mooy confiance. ñëw ci yow nangam ak nangam déeyoo wax ak yow nga wax ma la nga xalaat ma wax la ma man la nga naan gas suul. waa bu génnee ku koy génne
du man mi nga xamante ni maa bëgg sutura ba ñëw wax ak yow man mii nga waxal. waaye sutura it ñàkk na sutura ñàkk na ci jamono jii ñu toll. dëgg la ci mim réew sutura ñàkk na li tax sutura ñàkk na nag mooy dafa am ñoo xam ne dañu amul bàmmeelu biir ay nguy maa bëgg ko am bàmmeelu biir danga may neex. am na solo. danga may neex torop torop su ma la gisee dama lay bëgg dama lay faa ndax lan li ñëpp ñàkk yow moom nga am. dëgg la. muy sutura. yaa ngi waxtaanee thème bu am importance bu société bi soxla ci jamono jii ñu toll. loo xam ne dañ koy dund nii actuellement dañ koy dund. boo amul sutura ña ngi ñëw di la déeyoo. dëgg la. ña ngi lay demee marché. kan moo ko génne kan ko waxanteel. dëgg la. waaye man Seck maa bëgg ko am sutura. waaye bu boobaa xam naa ni ma koy fajee du ma xeex du ma xuloo. xam nga lu tax. damay daal di jël la ma moom dencaat ko. seet keneen ku ma ko mën a dénk ma joxaat ko ku am sutura. dëgg la soxna Nguy. loolu lañu naan nit dafa lëndëm. dañu naan nit dafa lëndëm moo raw coupure courant. voilà bul gis nit ki rek wóolu ko rek na xaaral pour la première fois naa ko sama soxla est-ce que wóor na. loolu wóorul de. digaluma ko kenn nit. dëgg la. dama bëgg nit li nga wax rek moo raw coupure courant lëndëm crise la def. ndax dañuy jël jikko. ban lay wan ñoom boobu ci kaw rek lay tege waaye bi ci biir duñ la ko wan. dëgg la. waaye tant que amoo problème. jikko jooju du génn. mu naan ba ñu wax na lool mais deret ko la. waaye deret ko la waaw kay. léegi nag bari na ci ñoo xamante ni boo leen dénkee bu soobee yàlla di nga ko gas suul ma sàmba di ko yëg ma demba di ko yëg. ku ci mel na sama waa ji ab sa njaay. tubaar fa kàlla macha allah. boo toogee ak moom boo ko xoolee rek xam ni nit ku am sutura la tubaar kàlla. macha allah. Nguy. nit dangay am sutura. nit dangay fonk sa bopp. am na solo. ci fonk sa bopp la bokk sutura. macha allah am na solo soxna Daba kon ni ko Sonaata nga waxee rek est-ce que. waaw nga am ba tey. waaw comme ni mu ko waxee rek soxna Nguy Fama laa Linguère man fa mu daanelee fa laay jëlee. gis nga sutura dafa baax. te fa ndox daan taa boo demee ba léegi fekk fa tepp tepp. dëgg la. foo demee fekk fa tepp tepp de mais comme li ma wax rek gis nga nit ñi dañoo dem ba ragal léegi. nit da ngay ñëw tey jii wax ko sa problème. tey soo génnee gis mu tasaare ko te ki koy tasaare ku la jege lay doon. ku la jege sax moo tax léegi nit ñi dañoo dem ba nga xamante ne dañoo ragal léegi dañuy ragal sax génn. lu la naan paaka bi lay rey sa waay koy daas jox la. waaw très bien dañoo dem ba nga xamante ne léegi dañoo ragal. parce que bari na li leen di métti à chaque fois ki la jege moo la koy teg muy nga waxanteeg moom dara. su paree mu tasaare ko. kon moo tax man la lii dafa am solo. dëgg la dafa am solo ñëpp nañ ci bële njëriñ dem na ba nga xamante ne ñenn ñoom dañooy préféré toog am sax réserve. dañu ragal dematuñu parce que nee nañ dangay wax sa problème soo génn yow tasaare ko. finalement nga toog jàpp sa ñàmbur. dëgg la ba tax si kaw loolu des fois damay xaw a blâmer yenn parents yi. ndax pour man yenn parents yi fautif lañ ci. ndax lépp à bas âge la. dëgg la ndax soo juree sa doom. mu nekk xale bu ndaw da nga ko war a jàngal àddina. jàngal ko sutura. ndax kat man mën naa jël sama doom yónni ko si tantam jee ndax ko soo demee ci tantay diw fekk ko mu toog rek gën a ko tës benn affaire. or que du noonu. xale da ngay sëg ci nopp bi na ko sëggal mu sëggal soo demee sa tànta ne ko léegi la kenn du léegi mais gis nga tey ji léegi xale tey ji da nga ñëw sama yaay nee na laa la ngay foofu parents yi foofu tamit Nguy dafa fautif lañ fa de am na xale yu am sutura. am na xale yu ñàkk sutura. li tax am na xale yarin bi tamit yarin lépp loo gis à bas âge la. waaw gis nga boo yoree sa doom danga koy jàngal sutura. dëgg la danga koy woo ba mu ñëw diw kaay waxuma la nga fa ma lay njëkk a balaamee rek mooy fa nga taxaw naan ma yaay loo wax ak jee bari déedéet waaye bu ma la woowee ba nga ñëw dinaa la fas yar benn façon yar boo xamante ni su ma la woowee danga naan naam rek ñëw boo ñëwee man la demal sa tante Nguy ne ko nangam ak nangam ak nangam na nga fexe bu boo ñëwee na nga ñëwaat ba ci man déy ma ko ni ma sama tante nee na nangam ak nangam. éducation boobu dafa manqué ci parents yi. man mii de su ma dee yónni sama doom dama koy woo ba mu ñëw woo ko sama néeg ni ko diw ba mu ne ma naa ma ne ko demal sa tante ne ko diw ne ko nangam ak nangam ak nangam. loolu mooy yoon. waaye Nguy yàlla dimbali na ma ba sama su dikkee day ñëw fekkaat ma fa ma toog su gisee nit toog sax day ragal a dugg su nit ñëwee day génn ca biti. dëgg la. loolu ci xale bu am sutura la bokk. nit
doom soo xoolee kanamam rek soo ko xoolee bët ak bët seen ñeenti bët tase war na xam li nga koy wax lan la. dégg naa dëgg Daba. waaw gis nga yar dafa am solo. surtout jigéen ñi. raw na jamono ju ñu toll raw na jamono ju ñu toll ji ndax papa yi dañuy xëy dem bàyyi. kon comme li nga wax sànq dafa am solo xale da nga koy yar à bas âge ni nga koy yaree. mooy ko ne comme li mu wax buy dem fenn ne ko kaay dama lay yónni sa tante diw mais soo demee fekk ko mu nekk ci bind sa ne ko dañ maa yónni ci yow kooku dafay am xel dëgg la soo ñëwee fekk mag ne ko dañ maa yónni ci yow day daal di jug dëgg la su jugee ànd ak yow nga sëgg la nga koy wax bu fekkente ni tam dafa toog ci mbooloo itam ne la waxal nga sëgg ndànk ña nga toogal sax duñu xam loolu bari na xale yi koy def ci yarin bi la ak niñ leen yaree seeni parents dama lay yónni mais léegi yar bi yàqu na yàqu goo xamante ne bari na man li ma ko gis bari na xale boo yónni day toll ci buntu bi sama yaay nee na nangam ak nangam nuyu bi sax du normal ba yenn saa sax du la nuyu ba dépasse mu ne la dew ma sax dew ma xam nga yooyu yëpp kon ci yar bi la kon nag nañ defaraat suñu toogaay waaye nguy soxna Daba dogguma la dëgg la ci yar ba la xale doo boo ko yaree dëgg la waaye man bëgg naa tamit xale bu nga xamante ni buñ la yaree nga xam fi nga nangu ñu yar la nangul ñu yar la ndax yar dafa am solo li soxna Daba Njaay wax tubaar fa kàlla macha allah tollu fële yaay diw nee na nangam ak nangam ak nangam ak nangam tararari ba mu neex waaye ku la ne ki nekk ci biir kër gi bëgg na nga xam li mu wax ak la nga ko yónni su boobaa dinaa la lijjanti. mais des fois tamit da ngay gis ku yar doomam papa ji taxaw imposé wala maam ji taxaw imposé ëllëg su bonee buñ ne bàyyee dañ naan day jala boobaa duma la faale ndax bu boobaa bu bonee yow dong koy jur waaye bu baaxee doomu ñëpp lay doon dëgg la balaa caa nag jéemal fexe mu nekk doomu ñëpp bu ci xool ma sàmba bu ci xool ma demba dangay yar dangay jubbanti man dama bëgg kuy jubbanti doomam dëgg la waaye sama doom la xale la déedéet xale mooy dooni mag ëllëg dëgg la man dama bëgg xale bu yaru dama bëgg xale bu teey dama bëgg xale bu am sutura loolu am na solo buñ la yónnee nopp am na ñëwal tante diw nangam nga dem foo demoon dañ ma yónni woon rek waaye sama lii ma yónni woon sama laa ma yónni woon bokkul ci sutura bokk ci sutura Daba ba tey ma bëgg rek joxe benn message rek ñun suñu mbokk jigéen ñi yaay yi voilà waaw surtout yaay yi fa laa jëm comme li nga wax rek xam nga dangay yar génn xale bi mel ne le ba bu ñu tàyyi bu ko xale bi defee corriger ko même bu dëkkeek maamam sax wala papaam mu intervenir parfois papaam du fa nekk daanaka yaay moo ëpp li muy nekk ak doomam ndax bu ko woowee mu fekk ko ci biir nekk n'est-ce pas su ko defee nga ne ko nii ak nii noonu lay màggee bu boobaa di nga am yar bi nga xamante ne di nga ko am ci sa doom ndax bu baaxee doon doomu ñëpp de mais tey bu melee neneen li dañ koy bàyyeeg yow rek yaa koy jël kon nag maa ngi ñaaxaat sama mbokku jigéen daal ñu defaraat suñu toogaay dëgg la loolu am na solo ñu gis ne ba tey sutura dafa ñëw ba dugg ci biir néegu sëy yi yéen temps yi yéen a gis ci internet bi temps yi mi ngi toj problème mu sëy yi du ma dugg ci détail yépp na du ma ci dugg ma yaakaar ne ni ñuy tànnee jabar ek tam war na ko tànnee góor ndax da ngay gis tam yenn sëy fu mu doon léegi yëpp a jaxasoo da ngay sëy ak nit ki jëkkër di génn di yàq deru jabaram wala jabar ji fu mu toogee ko est-ce que tamit loolu ci sutura la bokk. nguy ba ni mu ba ni daa mel ni ma laal moom. nguy góom la de. ay nguy day nekk actualité. nguy faama dangaa riis tubaar fa kàlla macha allah li nga wax a neex ndax dangaa dugg foo xamante ni tubaar fa kàlla macha allah société àdduna bi dañ koo soxla. dëgg la néegu sëy buñ lay muur dañ naan la na nga am sutura na nga muñ ñaar yooyu dong la nday wax muñal amal sutura gis nga sa néegu sëy boo fa duggee bu fekkoon ni loolu la ay waay dañuy sëy ci digg mbedd yi ne bàyyi may waaye dañu ñëw jël néeg defal la aada nga dugg ci biir ñu ne la na nga muñ lépp looy muñee ko fii amal sutura ay waay maa bëgg sutura thème bi nga indi tey dañ ciy xus ba mu jeex macha allah ndax nag dafa am solo tubaar fa kàlla macha allah sa jëkkër lépp lu ko ëmb sutura la bu amee suturaal ko bu ñàkkee suturaal ko xam nga kan nga koy defal sa njaboot dëgg la te foo suturaalee sa jëkkër yàlla suturaal la suturaal sa njaboot lépp loo xamante ni ñu ngi koy wuti dañ koy am ndax lan dangaa am sutura waaye boo ñàkkee sutura sa lépp danaan fàng loolu fàng lay def nga
naan man lan laa def yàlla déet booba yaa ko def sa bopp nit da ngay am sutura da ngay am bàmmeelu biir loo wax ak sa jëkkër da nga bëri na ci jigéen ñoo xamante ni sax dañuy sëy ak seen i jëkkër ci biir néeg yi génn ak seen chemise de nuit di wane ni di wanewu ne ñun ne démb bu nekk naa ak sama jëkkër ba mu neex ak say morom di leen tegal bokk ci sutura bari na ci ñoo xamante ni du dañuy nekk ci néegu sëy du ñu am sax bant lu ko waral yaa ñàkk sutura waaye jigéen day am sutura dëgg la loolu am na solo jigéen day am sutura Daba lan koy wax ci loolu soxna Nguy man damay en arrière rek ci sànq li nga wax danga ne tey ni ñuy tànnee góor noonu la ñu war a tànnee jigéen tey dañ koy wax chaque jour xamal ki ngay sëyal xamal nit ki mooy kan ci ki ngay dugg loolu bari na ci góor ñi man dama koy gis tey jii mooy ñàkk sutura rek tey nga am ak problème sa jabar génn viripande am na ñoo xam ne da leen di jaral ñu waat dëgg la su ma naree defaat ak moom nii su ma naree nangaat ak moom te bu ñu leen arrangé pare ñu juboo waat te fekk génnee na secret boobu yëpp tey ñooñu amaana ña nga toog tey la nga nettaloo di ko wax ci ku jigéen ki ñi ngi toog di ko xoolee yaa ngi dégg bu fekkee tamit si côté ku jigéen ki tamit comme li ngeen wax tey li gën a bon ci àdduna li ma gën a bañ tey nga nekk ak sa jëkkër boo paree toog sa diggi morom toog di expliquer yooyu ku bëgg doom ju baax du def loolu baaxul te dañ koy kafe gis nga jigéen da ngay màgg da ngay mature xam yaay kan diiñ la ca néeg ba ak ci biti bokkul dangay defaraat sa toogaay man loolu laa bëgg ci jigéen moo tax sutura moo tax ma leen sutura dafa am solo sutura kuy ñaan na ngay ñaan yàlla sutura ndax bu sa sutura xaawee koo rek yow deseetoo dara si àdduna deseetoo dara rawatina sa néegu sëy ndax bari na tey jigi góor lu mu yëkkati ko tag ci loxo jabaram tey bu génnee mi ngi koy firi moom de joxuma dépense tey moom de lii la ma jox tey moom de laa la ma jox tey mais kooku bu xanaa war naa mën a bëgg doom ju baax la ngay def du pour ku góor ki li ngay def pour ku jigéen ki la ndax sëy boo ci xasee ba jur doom rek nee nañ jam nañ la kon sëyal rek te yàlla tax sëyal ba dee boo suturaalee ku góor ki sa bopp nga suturaal man loolu laay wax foofu dafa war a sagal jëkkëram waaw macha allah ci sax xoola damay gis lool sax damay gis parfois ñuy dégg naan ma tooñ sama mbokk géwél yi ku ci mel ni ñoom la déggeen bàyyi dañ naan man damay sëyub géwél sëyub géwél mooy lan indi def ba mu baax ci cin li ñëw taajal sama jëkkër kon ñun ñi nga xam ne dañuy géer sax dañuy roy ci loolu du question dara de amul géwél ak géer ku ci nekk dangaa bëgg lu baax togg tegal sa borom kër mu kontaan ci sutura kenn du xam ndax moom moo joxe wala joxewul man damaa bëgg loolu. dëgg la loolu am na solo ñu gis ne ba tey tamit temps yi sëy dañ ko takkee ci réseaux sociaux yi surtout sax tamit ci réseaux sociaux yi lay tasaat boo nekk weerante gis nañ fan yi ci YouTube baa ngi xar jàppal bàyyi est-ce que loolu aajan na ko weer sa pour man weer sa bopp la day indi weeraange bu rëy suñu mbokk jigéen ñi loolu tamit nañ ci bàyyi xel takkee sëy ci réseaux sociaux wóorul ndax weeraange kese lay indi waaw soxna Nguy man de tubaar fa kàlla macha allah man daal fi nga may dugale foofoo ma neex ndax bëgg naa daal tubaar fa kàlla macha allah jeeg bu am sutura tubaar fa kàlla gis nga damay jël exemple ci sama maam yàlla na xippee àjjana xam nga lu ma daan wax Faatu ma ne naa mu ni ma jeeg bu amul sutura ragal ko jeeg bu amul sutura ragalal ma kooku dawal ma ko ndax su amul sutura ci biiram rek du mën a am sutura ci yow foo leen toogee mu weer tamit waxi dëgg mag ñi bu ñu daan takki sëy dañ naan demal kër nguy rek lan lay wax demal kër nguy boo demee kër nguy nga dem xool soxna yaayam ku ñu daan takk yaayam dégg naa dëgg yaayam lan daan takk lu tax ñuy takk yaayam dafa baax dafa am sutura dafa yaru musta yanu ndabal fay dafa teey dina togg ba mu neex dina toppatoo jëkkëram te am na sutura kenn xamalu ko dara boo ko takkee yaayam nga takk nam nag dañ ni doom ja ndey ja ku ko bañ sa yaaya baaxul tubaar fa kàlla masha Allah nag ma bëgg loolu foofu la xale bu am sutura du juddoo foofu la xale bu am yar am teggin du juddoo ndax la nekk ci ndeyam moom lay def ci moom boo ko takkee am jabar dañ daan seeti jabar ba pare soog la indil sa biir kër léegi nag internet bi toj na TikTok bi toj na
Facebook bi toj na nga diw ba weex mënoo toog di may ay millions mënoo yàq mënoo fóot mënoo passé te yàqul jigéen te buñ la waxoon ñun ñii li nu daj àddina tukki te ba tey ñu ngi nii na doj joral toog di dox suñuy soxla barke yonent bi di daj lu nekk ci néegu sëy kon jigéen dafa war a yar doomam bàyyi dina yar waaye ndey moo war a yar parce que bu nee takki dañ naan ndey jalanu takk xam nañ ci dara dañuy dem ci géew yi dañuy gis ku ne sa yaay a baax rek ngay dégg yow laa takk de sama yaayam laa takk de wax dëgg yàlla yaayam laa takk nga gis nag kooku ndey ja la ngay gis ca ndey ja moom ngay gis ca doom ja loolu am na solo bàyyi ku yabu bàyyi Facebook bàyyi TikTok nanu bàyyi TikTok ak Facebook ak Snap nanuy takk naturel yaa ngi ci biir kër yi nanuy takk xale yi am sutura yi ñi ngi ci biir kër yi mën a togg mën a fóot mën a paase mën a dégg sa ndey. macha allah loolu am na solo soxna Daba lan ngay wax ci kër yi nga xam ne dañuy gis ci réseaux sociaux yi dañu am sutura fa la ñu mujjee mooy weeraate ñu moom YouTube baa ngi toj mi ngi toj voilà mi ngi noonu weeraate guddi weeraate bëccëg da ngay ragal sax man am na ku ma posé question keroog ne ma lan moo tax divorce yi bari lu tax léegi divorce yi dafa bari ma ne ko ci góor ñi la mu ne ma déedéet du ci góor ñi comme li Fatou Mbegere wax rek temps bu njëkk ba li amoon ci sëy yi danga daan dem kër comme ça nga ne ko xoolal demal ma ca kër gee ne ko nangam ak nangam yarub maam dafa am solo comme li mu wax ne man dama daan dégg sama ñoom maam ni ñu daan sëyee ak ni ñu daan doxalee ak léegi ni ñuy doxalee bokkul tey jii dañ daan toog tey seeni borom kër tey fu ne ñu indi fa soxna ñëw tegal leen ci sutura du ñu ŋaan te du ñu wax te léegi bu ñu nee ràllit rek nga bëgg a jommi kon yaakaar naa ci tànn bi la ci tànn bi la man foofa laay wax ci tànn bi la gis nga jabar dañ koy tànn dafa am solo dañ koy tànn mu ngi noonu kooku ci sa jabar jooj kooku ci nga mën a def référence pour mu mën a éduquer say doom moo tax léegi bu xale tey mele nu mu war a mel sax dañ naan ci yaay ji la est-ce que xam li ma la dañ naan ci yaay bi la ci yar bi la xanaa gisoo ko ci yaay ji la comme li mu wax rek moo tax jigéen dañ koy tànn waa kay dañ koy tànn ay millions du sëy jiw la sëy bu néew te barkeel moo gën bu bëree bëri te du mujj fenn waa kay waaw mi ngi noonu ba tey suñu def ci réseaux sociaux yi ñëwaat ba tey ci réseaux sociaux yi ñu gis ne tamit góor ñu bëri ñu ngi yàq deru xale jigéen yi ci réseaux sociaux yi gis nañu temps yi barki dee ba yàggul rek ci réseaux sociaux du ma bëgg tudd tur waaw mais loolu mën na ñàkk waaw ndax amaana jigéen def na am deful waaw warul tax tey ji nga dugg ci réseaux sociaux yi yaa ngi koy weer waaw kenn xamul gis nga kenn xamul gisoo waaw rawatina njaaloo waaw góor ñu bëri ñu ngi yàq deru xale jigéen te loolu gis moom fan lañ ko teg ci wax loolu jigéen dañ koy suturaal waaw comme li ma wax kon ñun jigéen ñi ci boppam jigéen ñoo war a defaraat sunuy toogaay gis nga jigéen référence la jigéen bu ñuy wax tey ji bu ñuy firi fi ñu teg jigéen non jigéen dañoo war a defaraat suñu toogaay ba nga xamante ne foofu yëpp góor du fa egg du egg ak yow ci réseaux sociaux yi ba mën a yàq sa der gis nga loo bëggul bu ko jege muy lu garaaw moom laa wax dalay topp dem ba topp say doom te boobaa loolu doo ko mën a dindi sama maam daan na wax naan man mën naa fuñ ne fóot mi satul ma jaar fa ne sàbbaa doyul woon kenn mënu ko fóot bi setul ma jaar ne sàbbaa doyul woon mais kenn du la déglu ci loolu mënuloo setal sa bopp fenn kon defe naa rek nañ defaraat sunuy toogaay xam fi ñuy teg sunuy tànk jigéen dafa am lu moom ak lu mu moomul waa kay loo bëggul bu fa jege bañ lay yàq ndax yàqkat yaa ngi ci dëkk bi de parce que réew mee tas jigéen góor ñi sax dañoo dem ba yor jikkoy jigéen dañ yor jikkoy jigéen mooy lan di yàq di tooge di def yoo xamante ne yow doo sa comprendre danga naan ñii dañoo yor di koy jigéen daal waaw macha allah loolu am na solo pour ngeen gisee ba tey rek ñu ngi seen télévision Xeweul TV ubbi nañ buntu yëpp nag di woo sponsor yi surtout waaw surtout dëgg la réew mee tas jigéen góor ñi sax dañoo dem ba yor di koy jigéen dëgg la dañ yor di koy jigéen mooy lan yàq di tooge di def yoo xamante ne yow doo sa comprendre danga naan ñii dañoo yor di koy jigéen daal dëgg la macha allah loolu am na solo kon ngeen ko gisee ba tey rek ñu ngi fii seen télévision Xeweul TV ubbi nañu buntu yëpp nag di woo sponsor yëpp naan képp ku ñu bëgg a sponsorisé muy ëttu xéwal yi numéro baa ngi nii di jaare ci baaru écran bi ñu ngi woo ñëpp naan nag bu leen fàttee dem suñu chaîne YouTube boobu nag di aimer émission yi vidéo yi di ko partagé surtout nag di abonné soxna Mbegere ba tey dañ naan naam sutura baaxul ci góor mais nag ci jigéen la gën a ëpp
ay ñàkk moom mooy lépp mooy yaay mooy lépp daal. jigéen jiwu la. waaw moom mooy arbre géologique. jigéen ak ay jiwu waaye jigéen jëggën. am na solo. jigéen day gën. jiwu la boo ko jiwee dafa war a meññ. xam nga lan mooy meññ. meññ lu baax. lu nu mën a lekk lu nu mën a suturloo. dëgg la. kooku mooy jigéen. waaye jigéen góor da ko war a suturaal. góor dafa war a suturaal jigéen ndax buñ ko yëkkatee ba jël la jox la. ni la diw nga ni naam diw kat jigéen ji damaa bëgg nga yaral ma defal ma dina indaale yaram de waaye yokkal yar gi. dëgg la. waaye it yokkal sutura ga du dóor bul saaga bul toroxal ndax jigéen danaa la jiwu la mooy jur lu ne moo mën a toog rek waat nag tubaar fa kàlla macha allah ni kër gii dinaa fi jur loo xamante ni dañ koy simil maraakis di ko sukkal di ko raamal keneen mënu koo waat moom dong moo ko mën a waat kon suturaalal jigéen. am na solo. suturaalal jigéen jigéen dafa nekk loo xamante ni yaaya la jur ki nga naan yaay jigéen la sa sœur mi ngi ci biir kër gi jigéen la jural la say doom teg ci ak matu ni mu mettee ak ëmb ba diis ni mu mettee tubaar fa kàlla macha allah boo suturaalee jigéen yàlla suturaal la. dëgg la lu am na solo soxna Daba. waaw dëgg la gis nga góor ñi dañu xamul gis nga kuy ragal na ragal bëgg gis nga jigéen bu la bëggee rek jeex na tàkk. jigéen bu la bëggee dalay dencal sa lépp xanaa xamoo jigéen bu la bëggee daf lay suturaal. jigéen bu la bëggee bëgg gu wax ma bëggantu de. mais nag ñi ngi naan bés bu la meree weer la de ñi ngi naan otul jigéen du mer gaa yaa ngi koy wax de naan otul jigéen du mer lépp lu mu la xamaloon dina la weer. déedéet mais du ñëpp ndax règle boo gis am na exception am na ñu koy def am na ñoo xam ne duñ ko def gisoo ñenn ñi dañ naan kii moom lan la gis sa jëkkëram ji kii ni mu koy toroxalee te su sañ a wax du sax wax bu gisee ku ciy wax sax daf lay mere kon ñëpp bokk ñu yam kon mi ngi noonu góor ñi daal war nañoo suturaal te yërëm jigéen ñi yërëm leen xam ñooy kan jigéen ñi sonn nañu dee nañu tàyyi nañu dangay wax sànq lu am solo ku ci mel ni soo demee Isi Touba bee fekk fa ñoom Ndeye Khady Thiané sa nee nañ ma ñun duñu déglu ku dul Xéewal TV la ñuy déglu parce que li ngeen ci wax yépp njëriñ la ñoom dañuy teel a xëy di guddee wàcc kon ñooñu ñu ngi suturaal seeni borom kër ña nga ca gendarmerie ba di togg te bu weer dee ñu jël def yóbbu ci seeni kër kon macha allah ñoom a dee loolu ma ne kon loolu dinaa leen ko eggal fii macha allah loolu am na solo de passage ba ci nuyu sama njëkkee muy Fatou Dione moom tamit muy nekk jigéen ju jàmbaare suturaal jëkkëram ba jëkkëram dugg biir suuf te ba léegi mi ngi nekk ak ay doomam macha allah nekk di sutura ma sàmba xamalu ko ma demba xamalu ko maa ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér moom moo xam lépp lu muy jeex si njaxateen rek yal na ko yàlla def ba tey ñu gis loolu ba tey ñu gis ne tey jii kon ni nga waxee sànq rek da ngay ñëw wax nit sa secret nga yaakaar ne mi ngi koy denc fekk mi ngi lay weer te nga yéex koo xam lan ngay wax ci jigéen mi muy di jigéen di góor. soxna Ngoy xam nga lu toj réew mi maag yow ay wax maag yow ay wax. ak fee bari mooy toj réew mi déggoo ma de xoolal bu ko kenn yëg. dëgg la maag yow doo nga ko yëg kooku demati ci soxna Ngoy li ma lay bëgg a wax bu ko kenn yëg de bu mu yëg ni wax naa la ko mais looloo toj réew mi. looloo tax sutura amatul di. sutura. dem na ci bi nga xamante ni jëkkër dina nekk ci néegu sëy mook jabaram mu fanaani koo dóor ba set ba yeew ko ci tànku lal ba fan la sutura feeñee doo ni de waaye boo yeewa suba ca ngay gën a mën a defar ndékki dëgg la dégg naa dëgg ca ngay gën a mën a taal cuuraay ca ngay gën a mën a civiliser boo nee ku ma xoos nga ne lii de xam naa ni damaa lii rek lay ba génn ca ci sutura la bokk waaye suturaaloo kenn sa bopp ngay suturaal ak sa borom kër loolu gis naa ko ba tàyyi ci sama bët bi du histoire de dama ko gis dama ko dund gis ko tubaar fakkaal la macha allah nag ma bëgg leen a wax ni leen sutura baax na ci doomu aadama soxna Ngoy ku ko am yàlla suturaal la nit da ngay am sutura nit da ngay am bàmmeelu biir waaye ndéglul ma wax la laa ilaha illallah ay tay jii li nguy def tey la ko jëkkëram def est-ce que foofu tamit jarul tamit ñu xoolaat xarit
àndandoo yu bari xarit la ñuy xool laaj la ñuy xoolaat tamit xarit koo jot àndal koo jot aha kay nguy xarit amatul su dee am na nag ak a jafe soo ne benn doota na ñaar nguy xarit amatul xarit lu fanaan ci yow yendu ci moom ngeen jël ko kastere ci seen biir amatul man de mën naa ne am na ci sama waa ji ab sa njaay masha Allah tubaar fa kàlla masha Allah ci moom laay jël référence la kooku njaay maamu ndëri njagaa sa njaay loo wax ak moom suba ba ngoon jot boo ko tojul génne du siiw melul ni tamit yëreet tubaar fa kàlla masha Allah ku mel na sama yaay awa sekk loolu gor tubaar fa kàlla masha Allah loo ni ko nii mu jël ko defaraat ba mu rafet muy mag mu am sutura di ko ñaanal yàlla rek yàlla guddal fanam wéral cëram ndeysaan ak sama doomu nday man wallaahi moom lépp loo wax ak moom su génnee tam yow ma xiyaam la wallaahi ànd nañ def lu nekk ba mu des yàlla ba mu des mooy yàlla wallaahi maa ngi koy nuyu de passage mat lañu seeni élastique la kenn du moom di nuyu sama yaay ji say ngom dawa la wax ci loolu waa gis nga loolu trahison la comme li nga wax rek bari na ci xarit yi dafa bari léegi sax ci xarit yi am na ci ñoo xamante ne sax dañ ne bëggatuñu xarit te pourtant am nañu seeni xarit mais dañoo dem ba ragal parce que dañoo yàgg a dund loolu moo tax lii ñuy waxtaanee dafa am solo nit ñëpp a ko dund majeure partie dañoo dund loolu dangay waxtaan ak sa xarit benn secret boo génnee mu weer la dangay koy bàyyi ci biir rek danga koy bàyyi ci biir dagg relation boobu yëpp toog mais ñiy sëy jël seeni jëkkër def leen xarit n'est-ce pas daal di toog jàpp sa ñàmbur géré kese boo ko defee noppalu comme ginnaaw soo waxee sa wax mu génn mais nga denc ko jàpp sa ñàmbur man daal foofu laay waxee loolu am na solo ba tey ñu suñuy jeextal émission rek sama gars yi may signalé na ma waxtu bi jeex na soxna Dega rek bu ma bàyyi la nga tàggatoo rek waaw tubaar fa kàlla masha Allah soxna Nguy jërëjëfati di nuyu rek tubaar fa kàlla masha Allah sunu waa kër gi di nuyu Sëriñ Bass Toob yàlla na yàlla guddal fanam wéral cëram ndax lii muy def nag tubaar fa kàlla masha Allah ci dëkkam la ko def rawatina waa Cees kaay gi tubaar fa kàlla mu jël jeunes yi liggéey kon yàlla na ko yàlla defal jàmm te dolli ko sutura yokk ay xéwalam comme ni mu tuddee tubaar fa kàlla kër gi di nuyu nag tubaar fa kàlla masha Allah sunu caméraman yu ñaawul yi tubaar fa kàlla di leen ñaanal yàlla guddal seen fan wéral seen cër ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sama yaay ju baax ji yàlla na yàlla guddal fanam wéral cëram ñaanal sama papa sama xarit tubaar fa kàlla yàlla guddal fanam wéral cëram moom it ba nu fekkee lépp ci darajay Seydina Muhammad dolli nag di ziyaaraat waa kër Cheikh na Cheikh Saad bi yëpp doomi Cheikh Mohamed Fadal Dieng maami wa xeetu sama sang ba ca saalixiina ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar masha Allah kon yal na yàlla dolli jàmm soxna Nguy waa di remercier ñëpp ñu toogoon rek jàkkaarloog télé bii di Xeweul TV ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di dugg ba HLM bu Dakar di ñaanal sama umpaañ yooyu tàqo ak Mariama waa su ma ci jógee nag damay nuyu waa Kaytala di nuyu Jaxu bàyyiwuma kenn di nuyu Ndama Cekkeen Yaasin bàyyiwuma kenn su ma fa jógee nag damay nuyu sama tailleur bi nga xamante ne mooy Modou Fall Fall Teranga ki nga xamante ne saa yu ko bee jox ma rek ma kontaan kooku kenn du ne anamu kooku saa yu ma ñawalee rek kenn du ne anamu dañ naan ma nga nee kooku maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax waaye ci bopp bi rek ci tout à coiffure madame Diallo maa ngi koy nuyu di ko ziar ak ñam fa bàyyi ko ci mel ni Rugi ak Rabi ak Koddu nuyu naa leen ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn macha allah mi ngi noonu ëttu xewal la woon fii ci télévision Xeweul TV ngeen ànd fekk Nguy Fama la Linguère maa ngi nuyu ñëpp nag di nuyu borom kër gi Sëñ Bass Bamba Xeweul di ñaan yàlla fi yàlla def ay xewal kon ni nga ko waxee rek c'est la télé de l'innovation lépp lu ñu fi def rek dañ koy innové macha allah di nuyu sama yaay maa ngi koy nuyu di ko ñaanal fan gudd ak gi yaram sama papa sama borom kër di nuyu yàgg sama caméraman bi di nuyu Ndiogu di nuyu Tima Xeweul Absa maa ngi nuyu képp kuy liggéey fi Xeweul TV Modou di nuyu directeur Ousmane maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp naan leen ba baneen yoon merci beaucoup à bientôt jaajëf